Na nga xamni jëm joojé safara mo ci gëna yey
néna mom mi xamagul man ta tan ay wajuram ñokay tanal kon lu ko tanal ñal na ngeermal suñu borom imam néna kon néna xiwal gi rek lañ koy fatte nda gor gor lu ci ba ëlëk ku dajé ak borom du sëgg ben yoon kon bismillah ki nekk ci xarmi ay waaj te deglu ndigal ki nekk ci xarmi na waaj te deglu ndigal tek na paaka bi ñew ba nopi mu xamé rindi ak ray mayel gaay wa ci rek may gaay wa ki nekk ci xarmi ay waaj te deglu ndigal bolam ku tew rek may wax amin serigne abdullahi diop khas tabbi sama ak bokki mandal yeb manay wax amin ci ñaan di la bokk yalla yalla mo ngi ki nekk di xarmi bismillah ki nekk di xarmi na defar te jox ma ndigal ma deglu imam ki nekk di xarmi defar na rendi na wala nene rendi moromi imam jox na gan gu tedd bi aw tur ci ndigalul bayam alhaj umar saxu balegay de bokuy tew nanu alhaj serigne may ko ni ma bur dewal ko nu tudde dom gi yalla ngam ngeureumal sayyidina muhammad alhaj serigne ci nu tudde dom gi gor su baax ki nu tudde doom ji garab bi bal la gëna seen jamono yaay Sadio gor su baax si jur alhaj umar saxo kéro nga ma mamadou saxo bayu bal la gën de wa ci neegam ni ma kéro sama poos di san na kenn waye alhaj ala ndjay mo jël ciem ba ak enveloppe ba jox ma ni ma demal gën te bal la gën de kon di gën te bal la gën de umar saxo abdou assis ala ndjay ñu tudde doom bi wati la tunu nako ci talima jigen ba la ngay do jor na do alhaji masata tew pam matar lo tew alhaji terno de tew bay ala ngay tew bokku yu tew ni ko ballo ko tudu sa do muni abdul aziz ala ngay mom soxna hunte job bokku bayam babakar mom alhaji ala ngay ci do la sa mu no gis ki di wax ak mom wala serigne babakar ndaga jur ndari mu jur passa mu jur al ko mu jur rokh ay ngay mu jur serigne babakar Bour yow la rewmi deglu ak Abdou Aziz dimanche la ak alter ndaysan bala ngay te le roi des arènes sunu borom dafa dogal mo bari mutlo am ci mom ndam l'empereur de l'arène ni tok ab dir yalla sunu borom dogal mu genn 15 millions ci posa ndaysan jënd auto bo xamni kassor la ko jënd kan moko jaay auto ba ay ratu ay dañ jaay badalo dembulon ko don ñaanal kan la am na lam
Alhaji Thierno Diye bal ndeysan nga bax bal yag nga dimbali sey waju bal kala nga sa bay bu mu ñibi aljana bal les nga sa nday ouf nga sa askanu nday ouf nga tay rak kenn xiful kenn marul kenn raflewul and nga ak mal minib taw tan mo lew dom bi joko imam fat saxo mi nga bokal ben bay pour dama ci ñewal kero bi mu ñewé nga jël auto bi yekati tiabi jox ma yekati kay jox ma wagn 1 million tek ci sama loxo bolé mak sama ko di bax bi tok salif saxo sa dies ak bari jox ngani ma bour dama lay yoni manela bal na fumay yoni ngani ma bour la lay yoni jël auto bi bo démé joxal mako sama bay 1 million yi neko nako tambalé ci essence dama tambali waye li ci kanam dess na kéro nga salif yi ci kanam auto ñu and ñew geur geur ñi ni ma sa bay da jind ma laj da fa mu nek ñi ne mo te garam place ba ma ñew te garam place ba fe ngoy tanal bon lu ko tanal ñan na ñu dem ma so ba imam ne na bot ne na piwal gi rek la la koy fanti nda gor gor lu ci ba ëlëk bu dajé ak borom du sëgg fenn ya kon bismillah ki nek ci xarmi nay waaj te jëru digal serigne day jang rek ki nek ci xarmi na waaj te deglu digal tekka na faaka mi ñaw ba nopi mu xamé rindi ak rek ki nek ci xarmi nay waaj te deglu digal mbolam ko tew rek may wax amina serigne abdullahi diop khas papa sen ak bokk yi ma ngi yeb manay wax amin ki ñaan bi la bokk yalla yalla ñu Fatima Bakary Mitima
ko seenu serigne babacar ndaga jur ndari mu jur passa mu jur alboy mu jur roxay ngay mu jur serigne babacar melodi dama nit